bëri pexeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam. audubillahi min ashaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki réew mi, mbokki àddina bi, mbokki seetaan axiru zaman dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci axiru zaman di jaajëfal ñi nga xam ne nii yépp ñi ngi bàyyi xel jataay bi fu nu mënti nekk ci biir réew mi ak bitim réew. jataay bi weesu ñi ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu série yi mais dañ ko waxtaane woon ci dugalaale ci mboolem luy série yi nga xam ne ñi ngi daw fii ci Sénégal te ñu tënkoon ko ci série yoo xam ne la biñ ko jàngatee dañoo gis ne luxe, sexe, vulgarité yooyu moo tënk série yi. li ñuy wane réew mi tollu fa, li ñuy wane ci série yi ci xeetu kër ki oto ki col réew mi tollu fa. boo jëloon réew mi nga ne 100% la li ñuy wane ci série yi mën nañ ne 10% la. kon luxe bi ñuy wane influence bi muy def baaxul. ñaareel bi muy li ñuy wax ci série yi boo ko tënkee lu ci bari lu jëm ci wàllu góor ak jigéen la ñuy wax muy sexualité bi. beneen bi mooy vulgarité bi ñoo vulgaire yu lool terme yi ñuy jëfandikoo muy génnee ci seen gémmiñ. keroog nag waxtaan wi dañ ko waxtaanoon rek wax ci série yëpp ciblé wuñu benn waaye bi waxtaan woowu weesoo laataa sax ñuy waxtaan woowu lanu ñu bari tàmbalee signalé benn série bu yees bu tudd Infidèles. gannaaw biñ ñu koy signalé boobu ñu ngi doon waaj a waxtaan ci série yi mais xamaguñoon lan moo ci nekk. dañu waxtaan rek ci série yi nga xam ne nii yépp mi ngi daw ci Sénégal yiñ ci jot a am lu ñu gis a kës néew ñu waxtaan ngir fàttalante. waaye gannaaw bi émission boobu weesoo la nu bari tàmbali di nu bind ak di nu wax ne war nañoo wax ci Infidèles. lu ñu gëstuwul nag duñ ci waxagum. bu doon benn ñaar ñett ñu ko wax waaye mën naa ne lu mat fukki nit ak lu topp wala ñaar fukki nit ñii buñ la woowul bind nañ la wax la wala ñu yónnee lay audio yónnee la sax ay lien ne la kat war nañoo wax ci lu mel nii. bi may topp Infidèles nag maa ngi doon gis ay dagg-dagg vidéo mais dagg-dagg vidéo yi da nga koy gis nga yéemu lool. bi mu demee nag ba nga xam ne mbir yi mi ngi gën di continuer ñu bari di wax ne infidèle ci laa ne jot na nag ñu gëstu xam lan moo ci nekk. ci la ñu bind ci sunu page Facebook ak ci seen YouTube bi laaj ñi nuy topp di ñu seetaan ndax jar naa waxam déet mais bi ñu dajalee tontu yi nga xam ne ni yëpp jot nañ ko mu bàyyeekoo ci mbokk yi mooy lu mat a wax la moo ci ëpp ci seeni wax. ci biir ñooñu am na ñoo xam ne yónnee nañ ñu sax ay lien ñu ci jot a wax ku ci mel ne waa Xalaat TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ndax li fay jaar du ñu ne lépp waaye lu ci bari danañ koy topp ngir yàlla ak am solo gi muy am solo jàngat yi muy jàngat ak façon bi mu koy defee. ñu jaajëfal ko ci ndax def na ci liggéey bu am solo ci Infidèles bi. ba tey jii nii nag bi ma xëyee laa ne war nañ cee wax waaye balaa ma cee wax naa xool lan moo ca ne. ci laa jël sama temps bu doy yi jàllagum tàmbalee ko ca 0 ba fi nu toll defe naa 3 la moo ci jàllagum 3 épisodes ma déglu yëpp seetaan yëpp jàngat yëpp incha allahu taala danaa ci dikk danaa ci wax. ndax bi ma ko jàngatee ba jàngat ko dama gis ne série bi bonatati la bonatati suñ mbokk làkkat yi ñoo koy wax defe naa mbokk xalpulaar yi bàyyi bon yaay bon doom bon ñu ne bonatati ñett bon. série bi tamit bi ma ko seetaanee foofu laa ko tënk rek série la boo xam ne bonatati la ndax tur wi daa bon
image yi bon, kàddu yi bon muy bonatati, tur wi daa bon, infidèle. Pourquoi fidèle? lu tax ngeen di taamu infidèle? kon ni nga xamee ne noonu la infidèle bonee noonu la série bi bonee danaa ci dikk ndax topp naa série bi nag, topp naa ko de, seetaan naa ko, jàngat naa ko, lu mu néew néew def naa ci lu jege 5 waxtu. te xam nga pour seetaan épisode yi mën na ko bañ a mat, waaye damay seetaan taxaw jël note def jàngat soog di jàll. damay jël note def jàngat soog di jàll. moo tax ma tënk ko rek ci ne pornographie déguisée la série bi, pornographie déguisée, maanaam ak caay-caay gu ñuy jéem a rafetal ci diggante góor ak jigéen wala ñu koy togg, moom la série bi di jàngale. série bi nag pour ma wax ci après damay ñëw ne leen tuug, waaye tamit ne leen wuub, ñaari baat yooyu laay boole, tuug ak wuub. tuug fële ca Saalum kuñ dégg nga wax la warta wax ci lañ la naan tuug ba ma déggati ko, bàyyi daan na ko wax ci biir këram. waaye wuub nag boo ko déggee sàcc la. lu tax ma leen di wooyee wuub mooy gars yi dañoo sàcc série bi, danaa ci dikk. copie collé la kat Ibu yaag sa équipe, série bi da ngeen ko sàcc, da ngeen ko sàcc. te danaa wax sénégalais yi série bi fan lañ ko jëlee, yàggu la daw ci réewu tubaab bi. naa wax ban télé lay daw ak kañ la tàmbalee daw ak épisode ya incha allahu taala, pour ngeen xam ne copie collé la, dañoo sàcc série bi. sàccee série bi ca tubaab ya indil nu ko, ñëw nag doole ci seeni ñama-ñama mel ne ñoom ñoo ko réaliser, ñoo ko bind. te copie collé, tuug ci bonaay gi, waaye wuub ci càcc gi. waaw wuub ci càcc gi. mais laata may ñëw ci loolu damay ñëw rek ci ñaari ñamali ci lu gàtt. benn bi benn mbokk daara la boo xam ne vidéo am tasaaroo na, muy wax ci tabaski gi, di wane ne genn kër gu nekk benn xar wala menn xar, wane ni tamit ne xar yu bari ci kër aada la. ba vidéo bi ñu bari yónneewaat nañ ma ko di ci laaj, bindoon naa ci sama page Facebook, gis naa ci tamit ay mbokk yu koy tontu. d'accord naa ci liñ ci wax ci xam-xam, lenn rek laa dul d'accord ak ñoom, mooy tontu ko mel ne ku koy suufeel. te ki wax ji nag wax dëgg fa yàlla ci Sénégal, man ku ma naw la, ku ma jox cër la ngir yàlla ak xam-xamam, waaye boo xam ne wor ma ak i teggin moo ko lal. ku mel noonu lee defe naa njuumte, wala buñ ko jàppee njuumte ci wuuteeg moom gëstoom, am na nuñ ko mën a tontoo lu dul ñu boole ci ñàkk wor ma jëm ci moom. loolu d'accord ma ci. d'accordu ma ak moom ci li mu wax te teg ko ci xam-xam, sama ñàkk d'accord gi laa wax teg ko ci xam-xam, waaye d'accordu ma ak ñenn nat ñu ma dégg ñu koy tontu di ko ñàkke wor ma. li ci am solo rek mooy ñu leeral wane ne tabaski ci biir kër xar yu bari du aada mais diine la. du ma dugg ci détail yu bari, li mu layoo dégg naa xadis bi muy junju, gis nañu ko, waaye tamit gisaale nañ leneen ci wet ga. mooy boo demee ci téere ku mel ne muntaxal axbaar min ahadisi sayidil axyaar, te imaamu Shawkaani sarxu ko tuddee ko naylul awtaar, ci buntu tabaski dafa indi chapitre yu bari. hadis bi mbokk mi wax mi ngi ko indee ci buntu bi nga xam ne ni mu titré chapitre bi mooy génn kër mennum xar mën na leen a doy. xëy na façon boobu noonu le bu comprendre woon waxin wi, hadis yi mu indi ci buntu bi du ko torompe. mooy bu dee ne man maay borom kër gi, ñi ci kër gi ñëpp maa leen yilif, amuñu lu ñu jëndee xar, mennum xar doy na leen. point. loolu mooy wax ji, mennum xar doy na leen. jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom kër daan na tabaskee mennum xar yéene waale ko njabootam. tey nag la dem ba jamono tollu fii nit ñi niñ koy dundee ñu ko nii dundee. loolu fuqahaaw yi li Yonent bi waxoon ne man araada allahu bihi xayran yufaqihu fi diin, fuqahaaw yi boo demee dañ lay jëlal xadis bi boole ko beneen xadis toggal la ko ba mu ñor ñu yekkal la. dafa am xadis bu ñëw ci wet gi,
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man wajada saatan fa lam yudahi fala yaqrabanna musallana ku ko man am loo jëndeem xar ci bisu tabaski te jëndoo xar tabaski sunu jullikaay yi bul fi jege. kon Yonent bi tabaski mi ngi ko aj ci man aju ko ci keneen man defaalal la yow nga man ñàkk ko def, comme ni ko mbokk mi waxee. yow ci biir kër gi nga nekk yor nga sa soxna, sa papa bu jëndee xar tabaski rek doy na. non soxna si nekk ak borom këram sax boo demee ci téere fiq yi ñuy jàng fii Sénégal ñu ngi ko fa bind mu ne fàng borom kër gi warul mu tabaski waalee ko tabaski waaleel ko borom kër gi warul mu tabaski waaleel soxna moom moo war a tabaskil boppam su ko manee. am na ñu ne bu ko borom këram bu ko manul borom kër gi man ko tabaski waaleel ko, am na ñu ne bu ko manul moom ndaw sa wàcc na ko, waaye li gën a wér mooy borom kër gi bu ko manee ndaw si tële ko mën na ko tabaski waaleel. mën nga tabaski waaleel sa doom bu ko manul, mën nga tabaski waaleel sa yaay bu ko manul, mën nga tabaski waaleel sa papa bu ko manul. boo demee ci asamaru daani sharhu risala bu ibnu abi zaydin al qayrawaani daf la wax ne waxtaris bil mustatii mooy tandikul tabaski waaleel ku ko man. kon bu ñu jëlee xadis yi ñu boole ko atte bi lii la mooy yow mi nga xam ne yaa nekk ci kër gi te pour ñu mën a bokk tabaski gi yow doo nekk fii ci kër gi am kenn koy tabaski waaleel mu nekk geneen kër, déedéet ñëppay nekk ci même kër gi nga mën leen tabaski waaleel. sa benn ferel mënu la nekk fële ca Kaolack yow nga nekk fii Ndakaaru ne da nga koy yéene waaleel tabaski, loolu mënul nekk. genn kër gi menn xar mi buñ ko rayee mën nañoo bokk yool bi, bokk njëg gi mënul ne lu dul ci nag. bu demee ba cotiser am nag la ñuy jëndi. dégg naa mbokk mu koy tontu sax ne loolu amul fenn. aha kay loolu nag am na. tabaski mën nañoo cotiser pour jënd nag ñii ñu ngi ko tënk ci juróom-ñaar ñii ne fukk, mais du weesu fukk. mën na nekk mais bu demee ba nga xam ne xar mi moo fi ne pour cotiser loolu moom mënul nekk. xar kenn du cotiser jënd ko. am nga sa ñeenti doom ku ne joxe benn 20 000 francs pour ñu jënd xar daganul. ba tey boo demee ci sarxu risaala mi ngi koy leeral ak yeneen i téere ne bokk yool bi dagan na mais bokk njëg gi daganul. bokk yool bi dagan na mais bokk njëg gi daganul. su ko defee loolu rek lañ ci doon wax ànd ak sunu worma joo xam ne jox nañ ko mbokk daara boobu noonu le ak sunu respect. waaye nag masala moom ëpp na di ubbee comme ni mu ko ubbee wane ne xar yu bari ci kër loolu aada la ba ñu bari gis naa ñu partagé ko ne kon boog ñun liñ daan def. déedéet li ñu daan def mooy diine attention li ñu daan def mooy diine. génn kër bu fi fukki xar tëree du yàq, bu fi fukki xar tëddee du yàq ndax tabaski Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane kullu wa at'imu wa daxiru ndawal li bu ngeen ko rendee ba noppi séddale leen ko ñett xaaj, lekk leen denc leen sarxe leen. kon ku jël sa xar rendi ko ba noppi mënoo koo jëfandikoo nga jël ko sarax ko keneen fa lillahi alhamdu wa sukru. kon buñ rayoon 20 xar ci kër gi du yàq ndax da nga cey jël la nga soxla la ca des nga saraxe ko. loolu mbokk yi mënuñ ko woon a ñàkk a leeral ci tënk. am na leneen luñ ci mën a dolli benn xadis rek laay wane ne mbokk mi li mu wax njuumte am na ci benn rek moo koy gën a leeral. am na xadis boo xam ne imam Ahmad su ma juumul ci raawi bi moo ko soloo imam Ahmad mi ngi wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski jot na mu jënd 2 xar su fekkee menn xar mooy doy ci kër te xadis boo demee ci majma'u zawaid wa manba'ul fawaid bu imam Haysami mi ngi wax ne xadis bu rafet wéeruwaay la. Yonent bi 2 xar la jënd, benn bi mu koy rendi daf ko yéene boppam ak xeetam, beneen bi mu yéene ko moom sallallahu alayhi wa sallam waa këram muy 2 xar. bu doon ne menn xar mooy doy ci kër kon Yonent bi benn xar lay tabaske. beneen bi mooy bu fekkoon ne borom kër gi mooy yóbbaale ñëpp jëlul ñeneen di jënd kon nit mënoon na ñëw ne Yonent bi tabaski waaleel nañu ñun ñëpp kon warul kenn ngay jënd xarum tabaski. te am na benn ti jullit yuy wax lu mel noonu. kon bu ñu jàngatee xaddis boobu rek dafa gën a leeral ci sunu bopp ne du menn kër du kër gi lañ sant tabaski mais nit ki lañ sant tabaski. mbokk mi wax na ko defe naa mbokk mi ko doon laaj sax boo ko dégloo ki koy laaj mi ngi koy jéem a delloo si pour bëgg mu dellu. xam nga ki la laaj ba ne la ndax tabaski xar mi maanaam kër gi lañu sant tabaski gi wala nit ñi dëkkee kër gi nga ne kër gi lañ sant tabaski gi foofu defe naa laaj boobu noonu rek waroon na ko delloo si. waaye nag doomu aadama matul su ko defee loolu noonu lay mu jéem ko éviter rek loolu lañ koy ñaan di ñaan yàlla mu guddal fanam te wéral cëram te doomu aadama yi gën a jëriñoo ci njàngaleem incha allahu taala ndax ku am taxawaay la.
beneen bi nag liñ ci waroon a wax li ci ëpp solo wax nañ ko ci ndénkaane bala weesu mooy mbirum daara yeeti duñu deñ di ci wax mbirum daara yeeti profito gi nga xam ne gouvernement bi mi ngi koy profito ci Covid bi di yàq daara yi di xeex daara yi liñ ci waroon wax li ci ëpp wax nañ ko li ci des nag après ndax am na lu ci mbokk daara yi di togg bu tabaski ji weesoo incha allahu taala danañ ci dikkaat bi soobe yàlla am na lu ci mbokk daara yi di togg ndax nag mbokk daara yi wax dëgg fa yàlla dootuñ continuer di nangu Ndeye Saly Diop ak ministère am ak ñu juufa ñoxo baay xaw ma ñoxo baay juuf continuer bàyyi xale yi fii ci plage yi ñu nekk fa di sangu ñu bàyyi xale yi jógee ci sous-région yi nekk ci farouz yi di yalwaan ñuy wër di jàpp ay xale taalibe naan président moo joxe ndigal pour ne dañ leen di aar ci feebar bi amul li ngeen di wax dara du ci dëgg aaru leen benn xale ci feebar ndax bu fekkoon li ngeen di wax dëgg leen da ngeen di aar xale yi ci feebar bi du ngeen ñëw fekk xale ci seen biir daara fii ci golf daara sëñ Samba Touré daara sëñ Moustapha Touré ñaar ñooñu laa ciy cité ndax fan yi ñu ci jël seen daara bari na ngeen jël seeni ndongo yóbbu leen fii ci benn centre bu nekk ci wetu kaas bi amuñ fa 2 jours ngeen jël leen dugal leen ci kaar delloo ji leen ci seeni mbokk su doon ne da ngeen di xeex feebar bi du ngeen ko doxalee noonu di ngeen quarantaine xale yi seet ba xam dara dal na leen am déet mais tappale rek ngeen di def bëgg a tas daara yi bëgg ko yàq lu ëpp nag tuuru te mi ngi bëgg a ëpp wax naa ko ci télé bi ne président Macky Sall na ko renseignement généraux yi wax ne Ndeye Saly Diop ministère am mi ngi tooñ sëriñu daara yi te nag bu continuer ci lii nii sëriñ daara yi seen allahuma yi du dakk danañ ko wéyal di ko def nañ ko daan defee sunu 124 000 dog ba léegi ña nga ca dama leen waxoon nag am na ñaari kudd am nañ bu ñuy ràccee bu sedd ak bu ñuy ràccee bu tàng jamono yi yëpp nañ ñi ngi nekkoon ci ràcc bu sedd bi lañ nekkoon mais danañ arriéraat cassette bi delluwaat ci ràcc bu tàng bi allahuma yooyu sëñ daara yi am nañ ko te ñi ngi ci waaye am na nag beneen phase boo xam ne sëñ daara yi mën nañ ko mais dañ ko bàyyi woon ak ñenn ñi mooy wàcc ci mbedd mi te bii moo nar a doon première fois ci histoire du Sénégal ñu gis ay sëñ daara ñu tëj seen daara wàcc ci mbedd mi te dara waru ko lu dul tooñ gu ëpp ak puus leen ba ñu sës ci miir bi te puus nañ sëñ daara yi ba ñu sës ci miir bi jël 1 milliard annoncé ko ne moom ngay jox daara yi annoncé ko ñëpp naan 1 milliard baax na ñi naan noo tuuti na ba léegi dërëm joxoo ko sëriñu daara yi ñu continuer aw nit ñu jox leen ay moyens ñu jël ay oto xamuñ lan lañ leen fay xamuñ lan la ñu fay ci oto yi xale yi ñuy yóbbu xamul ba léegi lan lañ leen ci fay mais loolu yëpp danañ ko topp bu ko laajee léegi 1 milliard yooyu dërëm joxuñ ñu ko ñun sëriñu daara yi ba noppi continuer nan ñoo nekk di tas suñuy daara ba noppi di layoo naan waaw daara yi xale ya boo demee condition yañ nekkoon baaxul seen abri provisoire yu bon yi élèves yi nekk ngeen bàyyi ko fi waxu leen ci tous naan ñu ay daara yi conditions yi xale yi nekk baaxul du ngeen defar seen abri provisoire yi ba noppi balaa ngeen a wax ci suñ daara yoo xam ne conditions yi baaxul su ko defee ku mel ne Makhtar Sarr bu amee as sagaru internam waaw ak sagaru internam naan waaw man sama ndongo yi conditions yi nekk baax na mais ñële moom xam nga yalwaan beeg nangam da ngaa yëg li xew yow mi défendre sa sagaru internat bëgg a bàyyi ñu liquider ñi nga xam ne ni ñoom ñoo yor daara yalwaan yi bu ñuy paree ci daara yalwaan yi ci yow lañ jëm ba wax ngeen xam ko kon affaire bi dafa am leneen lu ci lëmasu lu bokkul ak li ñu wax ne dañuy xeex ay Covid nañ ñu dimbale nañ ñu bàyyi waaw ngeen ñu dimbale na ngeen ñu bàyyi te loolu bu dàkkul incha allahu taala danañ jàll ci beneen phase bu soobee yàlla loolu moo nekkoon ñamale gi ñu dugg nag ci sunu thème incha allah infidèle ma wax leen ne leen lu tax ngeen bàyyi fi fidèle jël infidèle infidèle ma ne leen série la boo xam ne série pornographie déguisée la ñu sikk série bi nii laa ko tënkee ñu sikk ñu bëgg siiw ak CFA mu nar leen a jural soof ak safara acteurs yi ci biir série bi nii laa tënkee seen doxalin ay ñu sikk lañu ndax sikk weesuwul lii ngeen di jouer damaa wormaal baat yi nag am na beneen baat ci es boobu ba ma jëloon bu dul sikk waaye dama ko mujj woyo fa rek def sikk am na beneen baat bu mënoon a dendal mais dama dindi boobu noonu ma ne ñu sikk ñu bëgg siiw te bëgg siiw Ibou Guèye mi réaliser émission bi wala série bi wax na ko bañ ko interviewé 2019 mi ngi toll ci ay 31 minutes
waxoon na ko ci bi mu defee idole ak mërs wane ne mërs bi moo ëpp vie li nga xam ne mooy idole bi xam nañ nan la ñuy def pour sénégalais yi am nombre vie yu bari ndax dañuy wax rek lu jëm ci wàllu gu mel ne gii ñu defee nii tey xam naa loolu nga xam ne waxoon na ko loolu la réalisé nii nag bi mu demee di sàcc si ab série muy seeti série boo xam ne mën na koo sàcc bu ko mën a may ay vie yu bari moo tax mu sàcc ji idole indi ko danaa ci dikk léegi moo tax mën a ñu sikk ñu bëgg CFA ndax Ibou Guèye ba tey ci interview mi wane na ne budget bu bari lay génnee pour réaliser li nga xam ne moom mooy série yi ay millions yu bari ay millions yu baree bari la wax ne lay génnee pour defar li nga xam ne mooy série yi moo tax ma ne ñu bëgg CFA waaye lan la leen nar a jural mooy soof ñan ngeen di soof ñi bañ lu bon bëgg lu baax di nga dégg ko ne la waaw non nañu dimbale série bi moom day yeete ñooñu dañ leen a war a yërëm ñi nga xam dañuy taxaw naan série bi day yeeteeg li ci Sénégal la ñuy wane da nga leen war a yërëm xam nga ki nekk ci biir toilette yàgg fa li nekk ci toilette ba ci xet dootu ko xeeñati ndax dafa yàgg ci toilette mais ki nga xam ne nii moom duggagu fa wala mi ngi fay soog di dugg mooy xam ne toilette bi am na xet gu fa nekk kon ñooñu da nga leen di jàppee rek ñu yàgg ci toilette mooy koo xam ne yàgg naa xool lu bon yàgg nekk ci bërëb bu ñu defee lu bon kooku lu bon lu mel nii du ko jàppee lu bon ndax dafa miin lu bon dafa miis lu bon kooku il faut ñu comprendre ko il faut ñu comprendre ko ku feebar la Busayri waxoon ne boo feebaree ndox mu neex dootu la neexati ñam gu neex dootu la neexati ndax lan sa gémmiñ guu da cee dañ dafa am ñoo xam ne tamit seen xol bi guwu gëm yàlla nekkatu ci guwu gëm yàlla gamam Cheikhul Hadj Malick ñaanoon wa hab lana xalaawatal imaani ala al ghina wa sixatal abdaani Cheikhul Hadj Malick daf ko ñaanoon na yàlla nga ma may guwu gëm yàlla guu bi ci nekk yàlla nga ma ko may guwu gëm yàlla ku mu nekk ci yow série yu mel nii daf lay déranger mais koo xam ne nii sa xol bi leeru ngëm yàlla fay na ci mais série yu mel nii du la déranger kon moo tax ma ne da leen di jural soof ci ñan mooy ñi bañ lu bon waaye nag man ngeen a saf ñi bëgg lu bon waaye nag li ci gën a grave mooy mu mën leen a jural safara moo tax ci es yooyu laa ko tënk ñu sikk ñu bëgg siiw ak CFA mu nar leen a jural soof ak safara ci siin yooyu laa ko tënk moom série bi aywa li tax ma ne leen wuub sàcceey série bi dañ koo sàcc dem leen TF1 dem leen ak Google ngeen tàppee infidèle série infidèle immédiatement dinañ leen wan sàcc yi fi ñu sàccee càcc gi nañ leen ko wan TF1 série infidèle janvier 2019 la ñu lancé série bi premier épisode ñi ngi ko dugal le 7 janvier série bi yi nga xam ne gis naa ko ci 6 épisodes lay toll ci nekk ci TF1 boo duggee nag pour nga seetaan na la proposé nga jaar fu bari pour mën a yegg ci série bi fa mu nekk dafa mel ne système bi ñu ko defee nekkul YouTube infidèle tur wi doxalin wi foofa la Ibou Guèye ki gaayam sàccee série bi xaw ma nag lan lañ war a séq ak après waa TF1 xaw ma ndax nañ leen topp ci càcc gém déet waaye daal faaw ñu leeral sénégalais yi ne leen infidèle bii bu bon bii bu sikk bii bu yées bii gaa ñi dañoo sàcc mbalit am mbalit mu bon ci Europe lañ jël xëppal ñu ko fii ci Sénégal série tubaab ya la dañoo dem ca tubaab ya fekk ñu def seen série ba noppi ñu sàcc ko indi ko ci wolof loolu faaw ñu leeral ko ba série bi ku gis ñi ko réalisé wala nga gis ko fenn rek ne wuub sàccee léegi ne lan moo tax ñuy dénoncer série bi dana am ku ne waaw lii dangam jarul wax ndax danga leen di may bës gis nga li jarta wax ak li mata wax man kenn du ma ko jàngal am na benn mbokk mu jigéen sa mu nekk États-Unis maa ngi koy nuyu dana seetaan lii bi ma yónnee audio ak lien bi wala bi ma yónnee audio di sàkk pour ne nañu waxtaan ci série bi mi ngi may waxaale sax dinaay dégg ngay wax kenn du la wax loo ci nangam waaye ma ne ko déedéet man yi nga xam ne moom laay bañ ku ma ci wax loo mooy yoo xam ne décidé moo wax ci ndax jàngat naa ba gis ne waruma cee wax ñu ne ma faaw nga wax ci yooyu laay bañ
mais am na yoo xam ne nii bu ma kenn waxul ne wax ci dama ciy wax te bii ca booba la bokk te bii ca booba la bokk te ya nga xam ne du ma xaar kenn naan ma wax ci su demee nag ba ñu bari naan ma waxal ci nangam danaa dem gëstu ji liñ naan ma wax ci su ma ko gëstoo ba gis ne gisuma lu ma ci war a wax kenn mënu la fexe ba ma wax ci mais bii moom bonatati la moo tax mat naa wax waaw bonatati la moo tax mat naa wax xam nga léeg-léeg am na benn mbokk rek ba tey ci liñ naan la wax ci mu ne ma waaw am na ku nekk ci internet bi def na lii ak lii wax ci ma ne ko bi ma waxee mu insister dama ko mujj wax lu simple ne ko man du ma def émission lu mu néew fukki junni nit danañ ko seetaan ba noppi may ñëw di wax ci koo xam ne bu defee vidéo 1 an 1000 personnes duñ ko seetaan kooku wax dëgg fa yàlla am na keneen ko war a wax ci moom loolu dafa mat a ràññi mais série boo xam ne nii sénégalais yépp ñu ngi koo gis bonaay gi am ñenn ñoo xam ne ay innocent la ñu yeewul mais dafa war pour ñu wax ci yee ci ñi nga xam ne ñoo ci nekk tey nelaw ñi nga xam ne ñoo yëg ne lu bon la ñu gën a xam ne lu bon la ñu tere ko seen njaboot tey bi ma seetaanee série bi ba mu jeex laataa may ñëw di enregistré ci dama dajale sama njaboot wax ak ñoom laaj leen série bi li ma mujj wax ak ñoom mooy ne leen xaraamal leen ko ci seeni bët ne sàngara xaraamal leen ko ci seen bët ne sàngara te am naa yaakaar ne déggal nañu ma ba danañ ko respecté ni ma def bu ko borom kër yu bari defee ci seen njaboot gu leen déggal mais bu boobaa mbir yi dana saafarawu beneen bi nag mooy ñi nga xam ne ñoo ko war a topp après ñu topp ko ndax série bi warul continuer dañoo war a wax ak Bougane Gueye Dany mu arrêté ko di ko teg ci télé bi seen TV di woote woone waxoon naa ko ci jamono yim tegee série góor jigéen yooyu noonu la mu ne ko boo waxee Bougane ngay woote woone taalibe nga taalibe Serigne Touba dane murit mooy ki nga xam ne lu yàlla bëgg dong lay nekk ngërmandeel yàlla Serigne Touba ko bind isil muridu laa yuridu abada taalibe mooy ki nga xam ne du bëgg mukk ñu ne ko lan mu ne lu dul ngërmandeel yàlla sunu borom subhanahu wa taala koo koy murit waaye murit bu am sa média di teg série yu bon yi yaa boole sa bopp ci Serigne Touba mais boolewula ci moo tax li ngay woote bu fekkee dëgg la murit nga ngir yàlla arrêtel série yu bon yi ci sa télé bi muy jàll te dara jurul nga koy jàll ci sa télé bi lu dul ab dërëm moom laa wax ne CFA bu la nar a jural safara moytu ko ba tax na dafa mat a wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax boo demee ci sayu Muslim baabu annahyu anil munkari min al iman tere lu bon la wax ne ci ngëm yàlla la bokk noonu la titré chapitre bi hadis 49 Yonent bi hadis bu siiw la ñu bari di ko yàgg dégg man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika adaafu l iman ku gis lu bon Yonent bi nee na boo mënee fexe ba mu dëñ ci sa doole dindi ko soo ko mënul dénoncé ko ci sa làmmiñ mooy lu mel ne lii ñuy def nii soo ko mënul mu ne naqarlu ko ci sa xol mu ne naqarlu ci xol nag mooy ngëm yàlla gu faible bëtire boo xam ne mi ngi bëgg a jeex mi ngi signalé ne mi ngi déchargé wu soo demee nag ba lu bon métteetu la mooy amatoo ngëm yàlla maanaam série yi bu ku mu neex demal nga weet jooy xam ne ngëm yàlla nekkatul ci sa xol waaye ku ngëm yàlla nekk ci sa xol danaa ci ñëw ci parole yi danaa ci ñëw yi ñuy wane ba tax ma tuddee ko pornographie déguisée ku ngëm yàlla nekk ci xol mais boo ko déggee da ngay tiit da lay métti Yonent bi nag nee na ku dégg lu bon loolu noonu le lu ni mel dénonceel deuxième position première bi mooy dindil ak sa doole loolu am na ñu ko am Sénéra moo yor doole ji pour waroon a tere film bi ana Sénéra cim Sénéra bu tey bii Sénégal Sénéra daan nañ dégg bu njëkk ba Sénéra tere na clip tel Sénéra nee na nangam tel do mais Sénéra xanaa dañoo toxu wala dañoo tukki fu ngeen ne Sénéra xanaa da ngeen a toxu wala da ngeen a tukki fu ngeen ne sénégalais yi soxla nañ leen ngeen waxal leen ci film yu bon yi sénégalais yu yeewu yi nag laa wax waxuma ñi nelaw ak ñi yàgg ci toile di comme ni ma ko waxee léegi nga xam ne lu bon wala lu am xeet xeeñatu leen waxuma ñooñu mais ñi nga xam ne nii bañ nañ lu bon am na ñoo xam ne ba fii mu toll ni seen bët du tege ci série bi xalaatuñ ko ci seen dund mais am na ñoo xam ne ñi ngi jàpp ne waaw li ci société bi la ñuy wax ban société benn minorité yu tekkiwul dara di jëf seen jëf yu bon nga ñëw naan Sénégal la xewe bu fekkoon Sénégal la xewe du ngeen sàcc ji film tubaab indi ko fi kon xewewul Sénégal ay benn ñoo ko fi def li ngeen di wane ci série bi benn ñoo ko fi def su fekkoon ne Sénégal gii la xewee mu nekk réalité
yéenay inspiré wu ci réalité Sénégal ngeen bind ko doxal ko mais bu ngeen demee ba sàcc ji ab tur wi da ngeen ko sàcc doxalin wi ngeen sàcc ko ci ngeen di xam ne kon réalité la ca tubaab ya yu ay yenn ci sénégalais yu tubaabe sàccee ca ñoom bëgg ko fee installé mais loolu minorité la minorité nag lañ ñuy def mais doo ko attee majorité ni ko yàlla waxee walakinna akthara naasi laa yaalamuun ñu bari xamunu ñi nga xam ne nag ñu bari xamunu dañ ñu leen a war a protéger te ñi leen war a protéger mooy nguur gi bu amee benn bànqaas ne CNRA la nekk audiovisuel deema ko saytul mu nekk fi nelaw xaw ma dafa tukki xaw ma fu ñu nekk CNRA yeewu leen beneen bi mooy li ma wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala li ma wax ne CFA gi ngay séntu pour mu jural la ko ci attention ba tey yonent bi wax na ko di ñu ko moytandikuloo sunan bu Tirmisi hadis 2416 hadis Ibnu Mas'ud yonent bi nee na yowmal xiyaam ku dekki sa bàmmeel balaa daraa xew danañ la laaj juróomi yëf première an umrihi fii ma afnaaw sa dund gi ci loo ko jeexal deuxième wa sababihi fii ma ablaahu sa ndaw gi ci lan nga nekk ba màggat troisième wa maalihi min ayna iktasabtahu sa alal ji foo ko jëlee quatrième wa fii ma anfaqtahu sa alal ji bi nga ko jëlee fi nga ko jëlee ba noppi fan nga ko dugal cinquième wa ma amila fii ma alima li nga xam li nga jàng ba xam ko ana lan nga ko jëfee ci lan nga ko jëfee kon yéen ñi nekk ci série bi nekk ay ndaw seen ndaw gi bàyyi leen xel ne ëllëg yàlla daf leen koy laaj yow mi nga xam ne li la dugal ci série bi benn rôle lañ la joué la pour war la fay benn cachet wu 100 000 200 000 250 000 attention dërëm boobu danañ la laaj noo ko liggéeyee nga ne parole yu bon col gu bon rôle yu bon da nga ko mën a justifier ci sa kanamu borom danañ la ko laaj ëllëg yomal xiyaam lii ñu leen fay ci série bi danañ la ko laaj Ibou Guèye yow ak équipe bi la jàppale lépp ci réaliser émission bi xaalis bu ngeen ci gagné seen sponsor yu bari yi ëllëg dërëm yu ngeen ci jëlee yàlla dana leen ko laaj ñaari xaddis yooyu lañ doon ubbee dugg nag ci waxtaan wi mu ngoog ñu ngi soog di tàmbali série bi premier épisode laa dal pour man série premier épisode lay tàmbale ndekete am na 0 épisode dama seetaan 3 yi ba noppi di bëgg a jàll ci 4 ñu wan ma ne gisagoo 4 nekkagu fi ma gis 0 ma xool 0 ndekete 0 lay tàmbalee fekk man 1 laa tàmbalee léegi ma tàmbalee fi ma tàmbalee ah bi ma taalee xool infidèle ñu présenté wu musique bi jàll li ma njëkk a yéem 36 minutes 50 secondes mooy premier épisode bi li ma njëkk a frappé mooy publicité yu bari yi ma jël sama temps di wàññi ba wàññi 17 publicité fukki pub ak juróom ñaar nangam ñoo leen di may infidèle ma ne ay waay sàmba Sénégal a bari ñu bëgg lu bon xoolal aaxiru zaman bi 2013 ba fii mu toll nii ca rajo ba lañ dooree ba fii mu toll nii mosuma am benn sponsor benn mosuma ko am te xanaa bu dee nombre de vie moo tax ngay sponsoriser dara xanaa émission bi am na ñu koy seetaan ak as néew loolu itamit lu ñu war a rectifier la bokk tey da nga toog di naqarlu di dénoncer infidèle ak leneen yow mi am yow mi man di ko naqarlu mais nan nga def yow pour war a contrecarrer lu mel noonu lan la tey ñu bari ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñi sponsoriser infidèle mais doo leen gis ñu dugg ci yenn émission yu am solo yi pour sponsoriser ko kon ñoom tamit ñooy encourager mbon gi ci biir ñooñu sax gis naa ci sama waa kër Seneweb ma ne ñii de sama waa kër lañ Seneweb waaye du tee ma wax ci de nekk ci Seneweb du tee ma wax ci bonaayam bu leen neexee nag émission bi bu jàllee ngeen bañ ko publier sama yoon nekku ci man nee naa Makhtar Sarr kenn moomu ma Seneweb boo DTV woo Sambata Ndiaayoo Modou ca Caamoo kenn ma moomut ca koor ga laa toog dénoncé Pod et Marichou bi muy jàll DTV directeur ba ak borom télé ba toog di ma seetaan duñ ne ma pikini kenn moomu ku bañ ma wax li ma bëgg li ma métti di ko wax ma balaak sa micro dem toog sama ruq kon Seneweb buy jàllale infidèle Seneweb ci Pod moog infidèle
ak li ma nekk ci biir kër gi. dëgg noonu lay doxee, kenn ñu moomut, yàlla doo nga nu moom. yàllaa nu moom. benn dërëm booy seenu ca Sénégal wala benn article nangam ak nangam bu la tee wax dëggu yàlla ji. après yàgg yàlla kon ma ne infidèle loo Sénégal boo ci pot bu ngeen di wane lu bon man Makhtar Sarr maa ko wax. bu la neexee nag ngeen bañ a publier, keneen ni bu ko neexee mu bañ a publier. l'essentiel man li may wax naa am liberté wax ko te jëmmu yàlla ji dong tax ma wax ko rabbu samawaati wal ardi. looloo ci nekk dëgg fekk doxiwul noonu du sotti. waaye télé bi laa ne ñooy carte du ma ci wax nangam ji du ma ci wax. lu tax doo ci wax lu tax ragal ñu dàq la ay waay sàmba buñ la dàqee yàlla jeexul inna ardallahi waasi'a. waaw ñu bàyyi ci xel. léegi nag publicité yi li ma njëkk a frappé ci série bi la bokk. ma ne yàlla de pourtant ne woon nanu wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan ndax inna allaha shadidul iqab ca suratul maida. na ngeen di dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla bañ a dimbalante ci mbon ak lay jur bàkkaar ak nooneel. te ngeen xam ne yàlla ku tar mbugal la. yéen ñi sponsorisé série yu bon yi xam leen ne yàlla ku tar mbugal la. inna allaha shadidul iqab. raglu na de inna allaha shadidul iqab. su ngeen de sponsorisé na baax bu bonee bàkkaar ba yaag ña koy def yéen a bokk àtte. képp ku sponsorisé série bi mbon gu ñu jàllale bàkkaar bu ci am ñu bindale ci ku mu doon nag ñu bàyyi ci xel. bim jàllee ma gis publicité yi après ci suuf ñuy wane ci réaliser émission bi ma gis ñu bind turu Ibou Guèye ci laa dem di wëri kan mooy Ibou Guèye. ci laa yem ci vidéo boobu ma leen doon wax ci lañ ko doon interview en 2019 muy expliqué moom turam wi ak a baax Ibou Guèye muy Ibrahima ndeysaan nga xam ne weer wi ñu nekk di weeru tabaski turam jib na ci lool. xalilullah xaritu yàlla. Ibrahim Guèye tur wi turu jullit la de te defe naa jullit nga de. Ibrahim ragalal yàlla. Ibrahim Guèye Ibou Guèye yaa réalisé bii yaa réalisé Mœurs Ibou déegi gaaw na de cay jamono yii liy faatu day bette de Evans Porot Evans Porot da ngay dem ba ko fi de wala mu dem bala fi de. sa tur wi sell bii war nga séexlu réaliser série yu salte yi ma waxaat wax ji. Ibou sa tur wu sell bii war nga séexlu réaliser série bu salte bii wala série yu salte yi yaag ñi la ci jàppale ñëpp. après nag ñu may présenté may gis tur may jël tur yi kuñ wax turam rek ma jël mu may jox ay turu jullit rek ñaari tur daal laa ci dégg yoo xam ne ay turu catholique la ma jox te ñooñu tamit boromi ngëm lañ ca lañ gëm te bañ nañ lu bon ca lañ gëm. ma continuer tuuti ñu wan ma ne moins de 12 ans ñu ne ma léegi série bi ko amul fukki at ak ñaar waru koo seetaan ma ne waaw ko amul fukki at ak ñaar waru koo seetaan ngeen dugal ko YouTube Sénégal dañoo def limite âge ba ko amul nangami at warul seetaan lii yéen a mën a tappale moins de 12 ans ngeen teg ko seen TV heure ba ngeen di wax xale yi am 12 ans ñu ngi ne xaj di xool ngeen naan moins de 12 ans yéen a mën a tappale. ndekete après dernière minute man bi may xam ne dañoo sàcc film bi yàgg boobu pare naa sax li may def daanaka maa ngi waaj émission bi la am leneen lu ma doon recherché waat rek yem ci ne gars yi ndekete dañoo sàcc série bi. ndekete série biñ sàcc ñoom it bële bu Europe bi infidèle lu Europe bi ñoom moins de 10 ans lañ def ñu wàññi ci ñu yokk ci 2 ans rek ne ñoom moins de 12 ans. ma ne baax na après moins de 18 ans ngeen jëm loolu it lu am ay jàngat yu ñu war a jàngat la bokk. moins de 12 ans TF1
wala moins de 10 ans TF1, Events Prod moins de 12 ans ak Sen TV. Premier épisode beeg deuxième ñu jéemoon di ko traduire ci français maanaam li ñuy wax nii ci kaw ci suuf da ngay xool gis ñu traduire ko wax li ñuy wax ci français ma ne ñi ngi jaay série bi kon international de léegi waxatuñoo ak waa Sénégal de bu dee waa Sénégal dong ngay waxal ñi fi nekk moom ku ci déggul wolof ne tubaab rek nga dégg kon moom ay 0,nangam% la ci Sénégal moom nit lu mu dégg di xanaa wolof lay gën a dégg ka tubaab. kon bi ñuy traduire pour ñana ña ngay labat TF5 di labat waa Canal am na ñu ñuy labat léegi waxatuñoo ak waa Sénégal série bi am na ñu ko bëgg a jaay muy international dofuñu di waaye xam naa ka leen doon traduire ñàkkul ci yeneen épisode ya ca topp ñàkkul daa sottiwu ndax gis naa ne yu mujj yi gisatuma ci traduction bi boobu tamit ak cuune la ngeen a cuune naka ngeen di tàmbalee traduction bi ba noppi arrêté ko ba ngeen xamee ne mënu la wéy waru leen ko noonu tàmbali. Premier épisode ma dem di seetaan ba minute 5-6 am ndaw su ci nekk di wax ne buuba depuis ma jox ko sama bopp ci la changé ñu baal ñu de kilifa yi seetaan dana am terme yoo xam ne sax duma ko wax niñ ko waxee ngir woor ma. ma ne d'accord am na ci daal koo xam ne ci biir série bi daal dafa am as faram soo xam ne daal mi ngi topp ci ginnaaw far wi daw te li tax far wi mu am faiblesse am mooy wane na ne depuis far wi xam ko ci la ko far wi ñàkkatee wormaal ba mu topp ci ginnaaw far wi di daw mu koy xojaka toroxal ma noté jàll minute 7-8 ñaari way dencante góor ak jigéen ku jigéen ki di nettali benn xaritam ci téléphone bi mu ñëwee ba bañ a nekk ak borom këram ni mu def bi ñemee ba tëdd guddi mu ne ko mu wax a wax bëgg jël naa fukki moo ak juróom yoo xam ne warutoon a jàll 15 noté naa ko benn ci yii la bëgg ma wan ko ginnaaw lam wax ci diggante boobu warutoon a jàll te jàll na sama borom kër ma sonn ñëw bi ma demee nangam guddi jot mu bëgg a am fu mu jaar ma wan ko ginnaaw mooy nee na jëkkër ji mooy Maysa. minute 10 Sali moo toog di wax ak Jaara muuru ci série bi mu ne ko ngir yàlla dindil sa musóor bii sa yii nga sol def sa mini yu baax ndax sa teint noir bii nga yor moom la ñëpp wër su ma mënoon a dellu am teint noir bii nga am moom laay dem uti yaa ngi tëdd ci ay milliards góor ñi nangam ak nangam benn Jaara bu ne ci série muuru ñu koy découragé loo ci muuraayam ne ko dafa war a simmi muuraayam dem di sol ay mini am na sax ñu wax ne kaye Jaara bi gis naa ko defe naa ci mbokk mi xalaat mais dëppoowuma ceeg moom xalaat kaye bi mu yor liñ ci wane pas drapeau góor jigéen ñi dañoo niroo nag dañoo niroo waaye niroo gi xaw ma lan moo ci influence bi ndax dañu def benn drapeau boo xaw a niru drapeau góor jigéen yi léeg-léeg nga jaawale ko ñoom te drapeau góor jigéen yi dafa am benn norme buñ koy tegelee mais nag dana am lu ñu defar mu niroog moom mais lan lañ jublu ci jox Jaara benn kaye boo xam ne ci ginnaaw drapeau bi ci nekk dafa niroog drapeau góor jigéen yi lan lañ ci jublu ñoom ñoo xam. foofu jeexul ñu jàll ci beneen séquence ci 12 minutes bi buuba di nettali li tax amatul yërmande ci xale yu jigéen yi ne dafa amoon ndaw su tudd Tima bi ma koy bett ci oto waa ji loolu tamit bokk na ci ñaareelu kàddu yi ma gis ne warutoon a jàll na
nee na daal looloo tax léegi moom xale yu jigéen ñi dootul amati yërmande ci kawam ndax dafa amoon ndawam soo xam ne daf ko mosoon a bett mu jaar fu ñaaw waa Sen TV jàllale ko mu del siwaat beneen séquence ñoom jaara bi yegg minute 14 bi ñu ne ko moom foofu ko gis rek fereeram bi lay nekkal fereeram bi mooy rijaal mooy ki nekk ci série bi ñu ne Baay Faal la ñu ne waaw mi ngi nii amul ñu muy nekkal foo ko fekk rek fereeram bi lay nekkal mu ne ko safar la moom rek laa lay giseel moo tax safar la fereeram bi mu bokkal ndey ak baay ñu ne ko safar la mu ne ko looy wax nii beneen copinam dugg si ci ñiñ bokkal nee nañ seen école kooku wax ba yegg làkk ko làkki tubaab yoo xam ne ci biir wan na ko ci ne benn fa mu jaar duma fa jaar maanaam daal am na lu muy séq ak fereeram bi ñàkkul inceste koo bokkal ndey ak baay jëndil sa muuraay gi doyul da ngay génn ak sa fereer doyul keneen ki ñëw ne ko ñàkkul sax dafay ak fereeram yëpp jàll na de ñu ko seetaan gis nañ ko damay fàttali rek ñi ko seetaanagul ne bu ko ci kenn xool yi baaxut lu bon la ñi ko doon seetaan arrêté leen ko ñu dem ba minute 25-26 jigéen ju nekk ci bureau am jëkkër bàyyi jëkkëram ca kër ga patron wala ki muy liggéeyandool am soxna bàyyi soxna sa ca kër ga ñu ne yooyu dañoo am benn dossier bu ñu doon lijjanti antu na ndaw si ñëw ne daf koy feetale dossier boobu noonu le indil ko benn butéel bu niroog sàngara ba ko xelil ca biir wax ja mu won ko ne ko duma naan mu ne ko non jus de pomme la pourquoi ngeen taamu jus de pomme bu niroog sàngara bàyyi fi yeneen boisson yi jëlu leen ko lu ngeen di jàngale ci image boobu noonu le waaye jàppal loolu su may tënk laa lay dikkal ci yooyu mooy ndaw si am na jëkkër mais ci biir bureau ba mi ngi farantu ak patron wala collègue am bu muy liggéeyandool ñaar yooyu benn la ci te am na jëkkër minute 31 c'est ak ñoo réew te vulgaire ku jigéen ki di wax ak borom këram ne ko bébé combien de temps nangam ak man xamatoo lu may boobu it warutoon a jàll jox ma sama la ca topp moom it warul jàll maa ngi ci 6 mots ci 14 ci 15 yi yu warutoon a jàll ma ne waa man séquence bii Ibou Guèye ak ñi mu àndal nu ñu sàgganee ak yabaate ba bàyyi ko muy jàll ñu toog naan ñu moins de 12 ans yéen a yabaate non moo tax ma tuddee leen pornographie déguisée ndax wax ju bon ji ngeen di wax ci série bi da ngeen di déguiser pornographie rek loolu ngeen bëgg a jouer xamagu leen nu ngeen koy jouer ngeen koy wax bee ay action la bii ay wax la rek da ngeen di wax la gars yi def ca pornographie moom ngeen di wax premier épisode ba jeex ma jàll deuxième xool lu fa ne épisode 2 40 minutes 4 secondes xanaa topp naa ko de ma dem ba 3 minutes gis image bu choquant noonu lañ koy waxee ci tubaab sama gars yi image bu choquant mooy ndaw si xaw ma nu mu tudd ci série bi mais Cathy daal la siiwee woon ci un café avec Cathy Simer ci nekk borom këram nee na ci série bi ñu ngi ci benn wetu plage waa ji daf koy yëkkati ba ngeen baal ñu ci nettali gi ba njiit laayam di feeñ njiit laayam moom Cathy xaw ma nu mu tudd ci série bi di feeñ mi nekkee ci wetu géej gi nii te image boobu dañ ko tirise
gis nga ñi rappelé wu bu ma fàttewul xaw ma Marimar la xaw ma Luz Clarita tur yooyu duma ko mos a fàtte mukk. gis nga seen générique bi bu daan daw doon ngeen gis xaw ma Marimar la ñu jàpp ko nii wala lu leewu ko nekk ak moom ci wetu géej gi di daw générique bi tout le temps bu daan daw da ngeen ko gis. image boobu la ñu tirisé moom lañ def tricage image boobu lañ doon wane yëkkati ko zippam bi naaw ngelawul géej gi naawal ko ñu daw dàqante mu jël ndox mi xëpp ko image boobu noonu lee nit ñi dofunu pour ma wax ak yéen ci lii bu fekkoon bële rawoon na ma duma comprendre waaye li ci ñaaw te ruslu imaginez yow émission nekkul direct buy jàll ñu mën a wax ne noo dafa rëcc ndax direct la woon mais yow da nga enregistré toog ngeen saytu ko monteur bi monté ngeen bàyyi mu jàll jigéen ju am jëkkër ak ñaari doom dernière minute laa dégg ci Sen TV boobu maa ngi xool Sen TV doon wër ban heure la ñuy jàllale série bi ma gis ne kat ñu ngi ko invité woon benn plateau muy expliqué ne li taxoon mu gëj ci série yi mooy dafa sëyi ci diggante bi ba am fi ñaari doom xam nga ba léegi ma ngi ci sëy ba am déet yaa ñàkk jom kat yaa ñàkk jom yow da nga sëy ba am ñaari doom sa doom toog di seetaan seen njiit laayu yaay nekk ci biti ciim du ngeen rus sax ana ker mais ana jom yow rusoo say doom toog di seetaan télé bi seen yaay njiit laayam ñu koy wane àdduna bépp di ko xool mais c'est grave ça loolu moom waroon naa jar kat yi gedd série bi ne man dootuma ci bokkati ndax lii ngeen jàllale waaye da ngay woy naan waaw lii ñëway dàq c'est honteux yaay ju am ñaari doom cib sëriñ njiit laayam di feeñ ay waay jigéen ñi xeexal jigéen ñi seen droit fu ngeen ne fu ngeen nekk minute 7 xale yu góor yi bëgg nañ fowum nangam xale yu góor yi bëgg nañ fowum nangam jaar foo xam ne warutoon a jàll ci télé nit di ko dégg am na ci ndaw su vulgaire ku nekk ci série bi xam naa kooku moom mooy ki gën a yembadi ci série bi nga xam ne moom daanaka yu ñaaw yu bon yëpp moom lañ koy wax loo moo koy wax moo wax baat boobu ci baat yi warutoon a jàll la bokk 7 minute 11 12 ñu wane ci mooy ndaw si may wax rek ba tey am na far woo xam ne mag la ak far woo xam ne ndaw la mooy jëlee ci far wi nekk mag di ko dundalee far wi nekk ndaw ma toog taxaw lu yàgg di jàngat lan ngeen di jàngale fii léegi dafa aay daal mag ak ndaw bëggante xanaa mag waru la fekk ndaw mu bëgg ko te mu sincère mu denc ko ku ndaw ko sëyal ko te mu sincère lu ci ne ba ngeen war a jàpp ne da nga war a mbaraan paa yi pour dundalee ko xale yu góor yi minute 25 nag ci la ndaw si nekk ci buumu sëyam ne borom këram satisfaire ko xëy na mu ne léegi dafay dem ci saal yi pour di internet te dafa am ku ko xelal dafa am ku ñëw mu koy jàmbat borom këram seen guddi mu ne ko da ngay dem ci saal yi maanaam léegi daal li ngeen di jàngale Sénégal daal mooy ku ci am problème ak sa borom kër demal ci saal yi nga entraîné ut fa far te loolu lañ jàngale ci série bi loolu après ndaw si moom na defi ca saal ba dem di entraîné ba am ku góor kum fa giseel ñëw laami soog moom waxtaan ak moom abordé ko ba jox ko numéroom dem di ko waxtaan ak beneen xaritam danaa ñëw ci waxtaan week xaritam lu mu jëlee ca saal ba ci minute 28 bi nag ki nga xam ne moom moo ko xelaloon demal ci saal yi ndax boo fa demee nga defar sa yaram mën nga fa gisaale nangam ak nangam kooku yi tamit ba tey moo xelalaat kii nga xam ne moom laa doon wax ne moo am ku mag ak ku ndaw ku mu nekkal
moo ko xelal ñu doon wax ñoom ñaar ba yegg ci ndaw si tuddal ko laabaan ku jigéen ki ne ko luy laabaan ndax looloo ngi xew ba tey. te ci ginnaaw moo waxoon ne buuba li tax mu yeb ko mooy fi mu jaar ak moom ba noppi moo tax léegi joxatu ko benn cër léegi ñëwaat na ne luy laabaan looloo ngi xew ba tey. Mi ngi xew ba tey kay mi ngi xew ba tey de ña ko jàppee seen aada ba léegi ñu ngi koy xewal mi ngi am mais bu dee kay ak asaru ngeen di jàngaleeg ñu asaru ñu mel ni ñeen danañ ko contour. minute 19 ndaw sii ñu waxoon ne ko demal ci saal bi borom jëkkër la bi mu demee ci saal ba kam fa dajeel seen waxtaan wan na ko ne moom femme la boo xam ne nii ku nekk ci boppam la. maanaam daal yow mi am jëkkër Sénégal daal léegi ñu ngi lay jàngal ñu ngi jàngale ne aayatul daal soo demee am problème ak sa jëkkër wala li nga bëgg ci moom amoo ko util far wa boo demee nëbbu ko ne amoo jëkkër. bi mu jógee ca saal ba nag dem di waxtaan ak benn copinam te kooku ci dafa am jëkkër de ñu toog ci restaurant di waxtaan mu ne ko man kenn du ma rey sama saal laa abonné dem di duufal sama bët. xale bi ne ko faaw ma commencé dem di jël ci xale yu góor yi. waxam yu bon yu bari ci jëkkëram lu ne ñu yekk ko seen jëkkër ya wane ne daal seen jëkkër ya moom waaye daal ñoom léegi daal ñu ngi ci xale yu góor yi. ndaw si ne lii moom su ma ci maaree sama deuxième bureau laay ut. ut nag sama borom big bu baax saa yu ma soxlaa woo ko mu ñëw du ma yeggale li mu wax. yéen a xaje te xaraam te bon ci Sénégal gii ngeen nekk nii. deuxième bureau infidèle daal léegi moom yéenay jàngale am jëkkër am far tuddee ko deuxième bureau ak di wut ay borom big yu baax. gan Sénégal ngeen nekk dina ñàkk jom tax xaje terme yi may utiliser maa ngi koy peser bu baax terme yi woyof nii sax laay utiliser fu ma toll rek ndax ñu bañ lu bon ñëpp seen lii daf leen a choqué yéen ñi bëgg lu bon nag yéen la lii di neex waaw ñi bëgg lu bon ñooy pare après toog ci seen ginnaaw tablette sol seeni zip ak seen nopp yuñ bënn di góor di bind di la saaga naan ustaat bi nangam yéen a xam de ak seen zipp yu gàtt ak seen nopp yuñ bënn waaw ko sol zipp mën na saaga Maxtaar Sarr kay ñu tax ma baleen de saaga leen ba ma tooy tous bon xaje rek moo leen jàpp. deuxième bureau ci ak yeneen boo demee ba tey ci minute 10 bi mooy 3e épisode bi defe naa ku jigéen koo xam ne nii waa ji nga xam ne moo nekk ci série bi utal na ko appartement ndaw si wax moom ba ne ko heure boo ma soxlaa ñëw sama kër jaar fu bon yow daal li nga may doyee mooy heure boo ma soxlaa ñëw sama kër jaar fu bon loolu jàll dagguñ ko. ñi naan dañuy yeete la moo tax ma lay nettali lii bu doon ne yeete la mais mën ngeen a wax bu fekkee ay fee la ngeen seet nu ngeen ko woddee mais lan ngeen jublu ci vulgaire gi loolu ngeen ci jublu ñoo ci jublu wax yu bon yi ngir bëgg nit ñi intéressé wu ci gën di ko seetaan. ndaw si ba tey moo koy wax ci minute 11 mi ne ko wóor na ma ne yaa ngeeg 5 yu mel ne man lim ci teg yi waxuma ko nii di ko junj pour bëgg ngeen dem seetaane ji lañ fay wax de dama leen bëgg a wan rek bonaayu série beeg ñi ci te ñi ko seetaan ba noppi moom waxuñ ko lii may wax dégg nañ ko ba noppi. fu bon la jaar
ci diggante góor ak jigéen jàll ñu bàyyi mu jàll. moo tax ma ne leen pornographie déguisée saay tuug xaje doo comprendre daal dina ñàkk jom ak ñoo ñàkk jom siiw ak xaalis moo leen jaral lii. ngeen toog Sénégal gii xalif généraux yi nekk fi imaam yi nekk fi labbe yi nekk fi ñu baax ñi nekk fi amuleen mbañum ruus ngeen asaru ñàkk kersa wow bët xaje di toog lu mel nii ngeen koy génnee ci seen làmmiñ yéen a bon te ñàkk jom tuug. minute 19 ndaw si di wax ak benn xaritam ne ko noo mën a nobee sa jëkkëru mag ci série bi am na ci koo xam ne jëkkëru mag ji la nopp. mag ji nga xam ne moom laa leen waxoon ne leen moom la jëkkër ji yëkkati woon ca wetu place ba njiit laayam di feeñ. dafa am rakk joo xam ne nii mi ngi ci biir kër gi mais nee na dafa nopp jëkkëru mag ji mu ne ko noo mën a nobee sa jëkkëru mag ba tey lu ngeen ciy jàngale. lu ngeen di jàngale lu ngeen di jàngale minute 25-26 épisode 2 Ousmane xanaa doo góor xanaa du góor Ousmane mii ma lay bëgg a wax présenté ma ko xanaa du góor rek la su ma ko dama seetaan série bi ba ci digg bi ma arrêté di jéggalu yàlla ci li may dégg ci sama nopp wallahi ci li may dégg ci sama nopp ma ciy jéggalu yàlla. yow sax su ma la kim nekkal après ma topp ko Antoine Evelyne mais bokk na ci li ma gën a choqué ci série bi mooy ndaw si bi ki nga xam ne nee na mooy ndaw waayam ji te mu nekk mag te muy jëlee ci moom di jox ku ndaw gi bi mu demee ñoom ñaar ba ne dañuy dem ci hôtel mu ne ko sama biir day métti dama gis sama ngànt abal ma benn mouchoir mu jox ko xanaa foofu doyoon na rek dama gis sama ngànt dama gis sama règle rek doyoon na xanaa waaye ñu ne déedéet danañ wane ak mbon dëgg ndaw sa mu ne dafay wane la ca moom pour firndeel ne dafa am ngànt ñu jël benn mouchoir wane lu ca taq muy image bu salte bu sagalut jigéen suturaalu ko loolu dafa waroon na am rek jigéen ñi dóor ci seen taabal xëy mu jaral leen marche ba buntu pale ndax sagu jigéen bi nga xam ne loolu nga xam ne lu suturlu la ci jigéen ñu jël ko ne dañ koy wane ñii fuñ jëm ak ñun li ma gën a choqué ci série bi loolu bokk na ci mbokk yi buñ ko toppee du jeex waaw épisode 1 2 ba 3 lu nekkan ci buñ ko toppee du jeex waaw buñ ko toppee du jeex li ma mujjee wax sax 10 bi mooy épisode 3 bi am na boo xam ne waa ji moom dafa saaga ndawam si la jël saaga ko jaar fu bon ñu bàyyi mu jàll nga xam ne léegi moom weesootuñ wax mbirum pornographie mais saaga sax mi ngi ci biir série bi ñu bàyyi mu jàll mbokk yi sunu waxtu jeex na te li ñu war a wax yëpp jeexul li ñuy jeexalee rek mooy wax leen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu na inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati ida lam tastaxyi fasna ma shi'ta yonent bi nee na ku dem ba amatoo looy rus defal lu la neex nee na loolu ca waxu nubuwa yu njëkk yi lañ ko fekkoon ku dem ba amatoo looy rus defal lu la neex Sahihul Bukhari hadis 3484 sunu borom ne subhanahu wa taala inna alladina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamuun ñi nga xam ne ñoo jug di réaliser série yu mel nii ngir tasaare mbon ci société bi sunu borom subhanahu wa taala nee na
mbugal mu métti mi ngi leen di xaar alaaxira fii ci àdduna laa koy tàmbale. gis nga Ibou Guèye lii ngay réaliser ak ñu mel ne yow dërëm bu ngeen ci gañe tous du leen ko jëriñ te da ngeen ci amee woy wu bon ci ñi bañ lu bon. da ngeen ci amee woy wu bon ci ñi bañ lu bon kon ragal leen yàlla ngeen am jom bàyyi lii ngeen di tourner nii àdduna du kër àdduna yàggul. ana ñi leen fi jiitu woon dàq leen woon a réaliser ay série ana ñu tey ñi leen jiitu woon ci wàllu théâtre xoolal ki nga xam ne moo nekkoon daaray Kocc nan Diop ki nekkoon daaray Kocc Cheikh Tidiane Diop mais ba léegi nit ñi dañ koy nettali di joxe ci moom exemple daaray Kocc mais mun leen fexee am woy wu mel noonu su mënta ñàkk mais ngeen ñàkk jom di sàcc ay série tubaab yi nii di lu ko imposer mais arrêté leen lii ngeen di def te nag lii moom sénégalais yépp ñoo ci war a mànkoo taxaw mu dakk jar na mars dem ba buntu seen TV ñu arrêté di ko teg wax ak Bougane Gueye Dany ak équipe am bu ñu fontoo sénégalais yi ñu arrêté ko jar na ko te yéen ñi nga xam ne yéen ay réaliser lii Ibou Guèye ak ñu mel ne yow ngeen arrêté lii ngeen di def xam ne da ngeen di dee àdduna du kër àdduna du kër àdduna du kër. ñu ngi sant mbokk yëpp di leen seetaan di leen jéggalu ci kàddu yi waxtu wi jeex na seen mbokk Makhtar Sarr la woon ba beneen jotaay ci axiru zaman insha allahu taala wa salaam. xeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniya du la fegal bàmmeel yaak laaj teem yaa